أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله ci aay ñi jàng si nii dafa ubbee dars bi aaya la yoo xam ne suuratu Yaasiin mooy aaya fanweer ak benn borom bi subhaanahu wa taala day am lum ci fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu koy xamal te ñun umma bi ñëpp itam dugg nañ ci de woon ko ne ñi nga xam ne ci kaw suuf ñi ngi la weddi ak lu leen tax a weddi su fekkee doole àdduna doole ji ñu yaakaar la wala am bu ñu yaakaar la wala ay ndomboy tànk yu ñu yaakaar la wala mbooloo mu ñu yaakaar la am na ñu leen ko ëppaleen fuuf yoon te ba ma yónnee ci ñoom yónnante ñi weddi ko am na fu ma jaaroon ak ñoom kon tim nag waxal ak say mbokk wala waxal ak saw nit ñu bàyyi seen xel bu baax a baax xam ne ak luñ mën a yaakaar ci àddina ba tax ñu weddi la am na ñu leen ko ëppaleen bañ weddee sama yónnante ba dama leen duma woon kon nañ bàyyi seen xel bu baax mooy alam yaraw kam ahlakna qablahum min alquruni annahum ilayhim la yarjiun yàlla mi ne alam yaraw xanaa dañuy gisut wala dañuy xamut ne kam ahlakna bari na bu ma alagee man yàlla wala bari na bu ma dumaa man yàlla qablahum lu leen fi jiitu min alquruni ci ay maas ñu bëree bari nit yonent yàlla Nuux ya nit yonent yàlla Ibrahima nit yonent yàlla Ayyub nit yonent yàlla Saalix nit yonent yàlla Muusa ak ñu bëree bari ñi yàlla yónnoon ci ñoom yonante ñi weddi yonante ba am na fu yàlla jaaroon ak ñoom seen xisas yaa ngi fees tepp ci alxuraan yàlla ne ko saw nit tam nañu bàyyi seen xel te yàlla ne ñooñu sin si ma leen alagee ba léegi kenn déggu ci ñoom dara annahum ilayhim laa yarjiuna ñooñu ba léegi kenn déggu ci ñoom dara del saatuñ ci àddina binduñ fi leetar masuñee téléphone ak kenn wax la ñu nekkee ca àllaaxira wala yàlla nekk ak ñoom ci bàmmeel masuñ cee wax ak kenn mooy nag say nit nañu bàyyi seen xel bu baax a baax yàlla nag mi ne ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi mas a jàll te weddi ay yonent te ma jëflanteeg ñoom bis dana jot naa leen dajale ci benn place atte leen wa in kullun lama jamiun ladaynaa muhdaruuna ñoom ñëpp naa leen dajale ci benn place ma atte leen laaj yonent yi ma yónnoon ci ñoom yàlla wax na ci beneen suura ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina yàlla ne yonent yi ma yónni naa leen laaj ndax li ma yónnoon jotli nañ ko wala déet waaye yéen ñi ma yónni ci yéen tim ay yonante naa leen laaj ndax yonent yi la ma joxoon jotli nañ ko wala déet te kenn ku nekk da nga tontu yàlla na yéen ñëpp su ngeen tontoo pare fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin yàlla na su ma pare nag dinaa netti li am ndax bu leen yaakaar dama fàddu maa ngi fi de xam naa li yonent yi wax xam naa li ngeen tontu yonent yi naa leen laaj ñoom yonent yi ndax jotti nañ li ma leen joxoon ci diine jotti nañ leen ko wala déet waaye yéen tim naa leen laaj ndax li leen yonent yi joxoon jël ngeen ko wala déet ak nag ngeen ko jëlee su ngeen paree yéen ñëpp nag ma netti leen li amoon ndax man yàlla fàddu ma wa maa kunna ghaa'ibina loolu nag ab dars la boo xam ne kenn ku nekk ci ñun bu ngeen fi toogoon da xool xeet yi yàlla masa alag bàkkaar yi taxoon yàlla alag leen ñu xool bàkkaar yooyu noonu ñu xool ci ñun fan lañ ci tollu tey am na nit ñoo xam ne ci naxante ci wàllu njaay dong nit yonent yàlla saalix ya am na nit ñoo xam ne ci amalu xawmu lóot mooy yëfi góor jigéen ci leen yàlla alagoon am na nit ñoo xam ne nii ci la leen yàlla alagoon ci jaamu keneen ku dul yàlla comme nit yonent yàlla Nuux ya am ay bàmmeel wala ay sëriñ yu ñu yore lànk ne dañ ko bàyyi Nuux ñoo wax ak ñoom kilifa wax ak ñoom ne laa tasarunna alihatakum am ñu ca tudd ne wala tasarunna wadda wala suwaa wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra yooyu yëpp tey bàkkaar yi taxoon yàlla alag nit ñooñu te bu ñu xoolee suñu bopp mi ngi fees tepp ci suñu biir kon waruñee am xel mu dal wala waruñee am kóolute ne yàlla di jaar ak ñun mukk fa mu jaar ak ñun noonu
bu dut fii itam am na fu muy doon foo xam ne fa lay gën a métti muy ëllëg ci àllaaxira waaw muy ëllëg ci àllaaxira fu ñu toll war nañu bàyyi seen xel baax a baax a baax la ñoo ñu defoon ba tax yàlla wàcc ci ñoom maam alkandeem wala mbugalam te ñun ñu koy dund tey wala suñuy mbokk da ko dund tey bu ñu am mukk kóolute te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee ne aw nit dañuy nekk ci lu bon ñii def lu bon am ñoo xam ne bokkuñ ca lu bon ne waaye ñu nga toog de seetaan bu yàlla wàccee alkandem ñëpp la yóbbaale nee na bu yomal xam bu leen di dekkee kenn ku mu dekkaay la ak sa yéene maanaam ne su fekkee am na ci ñun ñoo xam ne nekkuñ ci yu bon yooyu waaye ñu ngi koy seetaan wala ñu ngi cay noppi meram yàlla su wàccee ñun ñëpp lay yemale ca mer moomu noonu bu ñuy dekkal yomal xam ku nekk mu dekkal la sa yéene moo tax ñu yëg ne war nañu yëg bu baax a baax ne bon yi xew ci àddina yàqute yi xew ci àddina ci jaamu keneen ku dul yàlla ci jëflante bu ñaaw jëflante bu bon ci wàllu utili alal wala ci wàllu maam sëy ci góor ak jigéen yu mel noonu wala ci yeneen yu bokk rek yooyu yoo xam ne taxoon na yàlla alak aw nit su fekkee mu ngi ci suñu biir kenn ku ne na nga yëg ne am nga ci responsable bu rëy ci kanam yàlla waxuma ñàkkaa def rek yem ci de waaye julit day wax ne du ma def lu bon du ma seetaane fu ñuy def lu bon loolu moo war a nekk taxawaay julit su fekkee defuñ ko ñu ngi koy seetaan nag nañ xam ne ëllëg am na laaj yuñ ci yàlla laaj yoo xam ne fu ñu jàdd nañ ko tontu kon yooyu bokk na ci aay yu ñu doon ubbee muy aay yoo xam ne mu ngi ci suuratu Yaasin aay fanweer ak benn jàpp aay fanweer ak ñaar am nañ ci yàlla subhaanahu wa taala netti te ci yonent sansam la ko jaarale kon ñun tim nañ yëg ne am nañ ci war a goru mat sëkk bàyyi suñu xel lu baax a baax a baax ci xew-xew jamono ak li cee xew tey ci dars bu ñu nekkoon muy téere bi de Sulamul Wusul ba Hafiz ibnu Ahmad al Hakami rahmatullahi alayhi waxoon nañ leen ne gannaaw boo xam ne muallif rahmatullahi alayhi ubbi na téere bi ci benn muqaddima boo xam ne nii am na ay question yum cee laaj wala ay laaj yum cee laaj bépp julit yoo xam ne nee na nga góorgóorlu tontu ko bokk na ci laaj yooyu mooy ku la bind ak lu tax mu bind la bokk na ci laaj yooyu ki la fi indi ak lu tax mu andi la fi bokk na ci laaj yooyu bu ñu bay ko fii fan lañ jëm gannaaw loolu nag gannaaw bu ñu wax ne tontu yëpp mooy yàlla léegi mi ne jaadu nañu xam yàlla moom mooy kan mi ngi nekkoon ak ñun tàmbaleeg ñun ci fan lañ mën a jaar ba xam yàlla ne bokk na ci la ca jiitu mooy xam yàlla subhanahu wa taala ci jëmmam te waxoon nañ ne li ci yàlla wax ci mbir jëmmam xamal nañu daal ne am na jëmm joo xam ne mu ngi fi te du fi mas a jëlee ko ba mukk lépp lu dul jëmmi yàlla dana fi jëlee ko ba mu des jëmmi yàlla yàlla wax na ci alquran ne kullu man alayha faan lépp lu ne ci kaw suuf dana jeex wala lépp lu mi def dana jeex wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram jëmmi yàlla dong moo fay des ci benn aaya yàlla waxaat ne kullu shay'in haalik lépp lu yàlla dana alaku illa wajhu kon jëmm jooju donte gisuñ ko mënuñ koy làmb daj ko waaye danañ gëm ne mi ngi fi te danañ ko saxalal yàlla subhanahu wa taala lam ca tegal mooy lenn ci turu yàlla yi bokk na ci li ñu xamee yàlla itam mooy xam ma ay turam te xam turu yàlla yi amal nañu njëriñ lool ndax kenn ku ne ci ñun am na fooy toll di nga soxla yàlla te nga soxla koo xam ne xamuloo aw turam xamuloo noo koy ooyee dina jafe ci yow loolu nga mën koy laajte wala nga mën bëgg koy oo moo tax yàlla ci mbaaxam am na lu ñu xamal wala yum ñu jox ci ay turam nee na bokk na ci njëriñi tur yooyu noonu mooy buñ ko soxlaa ñi woo ko ci te tur yàlla yi waxoon nañ ne ni mu toll kenn xamul tur yàlla subhanahu wa taala te bokk na ci njëriñal bërik ay tur day tegtale màggaayu borom tur yooyu noonu doomu aadama su amee maqaama yu kowe ci àddina su amee place bu foor ci àddina bokk na ci liñ koy xamee mooy bërik ay turam dañoo xam ne kii borom daraja la borom maqaama la am na koo xam ne tey aw tur dong lañ ko joxoon ku mel ni yonent bi sansam ba mooy judd ci yaayam Aminata Muhammad dong la tuddoon ganaati gi ñu tuddee ko al amin ganaati gi ñu tuddee ko rasulullahi ganaati gi ñu tuddee ko sadiqul masduq ganaati gi ñu tuddee ko al mustafa ganaati gi ñu tuddee ko al muntaqa ganaati gi ñu tuddee ko al mujtaba ganaati gi ñu tuddee ko ahmad ay turu bëri yoo xam ne ay melokaan lay tegtale si jëmm jooju da wane màggaay jëmm jooju ku mel ni Omar ibnul Xataab ba muy judd ci yaay Omar dong la tudd ganaati gi ñu tegal ko ci al faruq ganaati gi ñu tegal ko ci amirul muminina ganaati gi ñu tegal ko saani xulafa rashidina
muy ay tur yoo xam ne ay maqaama la yuñ ko takkal yoo xam ne am na lu muy tegtale ci jëmm jooju noonu moo tax bëri ay tur day tegtale màggaay jëmm jooju noonu kon bëri tur yàlla yi day tegtale màggaay yàlla subhanahu wa taala ak màggaay jëmm jooju am na ay xawaayid yi ñu waxoon foofu ci tur yi lu aju ci tur yàlla yooyu ndax am na ci yéen ñiy fàttali ko xawaayid yooyu noonu am na ay xawaayid yi ñoo xam ne borom xam-xam yi génne nañ ko ci ay dana dimbale ab julli wala ab taalibe pour mu mën a jàpp lenn loo xam ne dana ko dimbali ko ci turu yàlla yooyu noonu ba mën a saxalal yàlla ay turam yooyu noonu yaa ngi koy fàttaliku Mamadou Lamine nee nañ bépp tur dafa am na melokaanu muy wane ca yàlla subhanahu wa taala lu mel ni buñ ne arrahman muy tur ci turu yàlla mi ne quli don allah awi don rahman su ngeen neexee nga wooyee ma su leen neexee ngeen wooyee ma allah su leen neexee ngeen wooyee ma arrahman mi ne ayyammaa tad'uu falahu al-asmaa'ul husnaa bu ngeen ma ci mën a wooyee rek tur wu rafet la kon jëmmi tur woo de arrahman am na lu muy tegtale ci jëmmi yàlla ji muy melokaanu rahma muy yërmande boo xam ne mi ngi ci yàlla subhaanahu wa taala ak yan la ñu waxoon ci qawaayid yooyu bàyyi laa bi waxoon nañ ne tur yàlla yëpp yu rafet lañ asmaullahi kulluha husna loolu yàlla moo ko waxal boobu ci alquran walillahi asmaul husna fad'uuhu biha yàlla ne am naa tur yu rafet dala ma ci woon ndax xam ngeen tur yu rafet xam ngeen tur bu ñaaw ndax turu Omar dafa rafet wala dafa ñaaw léegi lan moo rafet ci tur bi turu Zeynab dafa rafet wala dafa ñaaw mooy wax ji bépp dafa am tur yoo xam ne nii doo mën a xam dafa rafet dafa ñaaw ndax tur bi amul benn miinin lu mooy ismu alam la rek lu mel ni boo ne Omar Ousmane Ali Fatima Khadija Zeynab Aminata tur yooyu amuñ benn miinin moo tax doo mën a xam dafa rafet dafa ñaaw moo tax tur yi mel noonu yónni sam du ci daan wax dara xam nga nu melam comme suñu tur yi dañoo naan ay ngañ ay fóode ay bacc ay samba ay demba ay waali tur yoo xam ne tekkiwu dara ñun di seen nu amee woon ci ñun noonu la amee ci arab noonu la amee ci fay boo dem am nañ tur yu mel noonu boo demee ay joon ay san ay pôle am na tur yoo xam ne tekkiwu dara yooyu duñu wax tur bu rafet moo tax yónni sax boo xoolee ñu ëpp ci saaba ba ñu tuubee ceeñu seen tur ndax tur bi amul benn miinin tur boo gis mu ceeñ rek xam ne dafa am miinin su fekkee miinin ba dafa ñaaw daf koy ceeñ andi ko ci lu rafet léegi nag maanaam tur bu rafet ci ni nga koy xamee mooy tur ba la mu tekki comme buñ ne lu mel ni maam ne Abdullahi Abdurahman Abdul Ghafour Abdul Jabbar tur yooyu am na lu muy tekki jaamab yàlla bi wala jaamab kenn wala jaamab nangam bi maanaam tur yàlla nag yëpp dafa am miinin te miin bi yëpp lu rafet lay tekki borom yërmande gi kii warsagale kii jéggale kii baale ku baax ki nangam nangam et cetera ba mu jeex tur yi noonu la mel amul benn tur yàlla boo xam ne nii amul miinin loolu moo tax miin bi itam boo ko xoolee melokaan bu rafet moo ci nekk melokaan bu rafet moo ci nekk moo tax am na tur yoo xam ne nii am na melokaan yoo xam ne danañ ci yegg si kanam ñu koy wax yàlla da wax lu mel noonu mooy nag lu mel ni am na makkiit loolu kenn du ko tuddee yàlla makkiit mooy kuy fexe mu bon xam nga yàlla day wax ne mu yéeféeri ñi ngi pexe man yàlla maa ngi innoom yakiiduuna wa akiidu kaydan wa yamkuruuna wa yamkurullaah waaye du tax na ñu ne yàlla dafa tudd almakir déedéet du tax ñu ne yàlla dafa tudd almakir kuy fexe déedéet waaye yàlla day wane ne ñoom liñ may lebal dinaa leen ko fayee yow toujours yàlla daf koy jëflante ne lu bon li ñuy jéem ci man xam nga yàlla nga wax ci benn aaya ne maa yuxaadi'uuna allaah wallaziina aamanu wa huwa xaadi'uhum dañuy or yàlla ak jullit ñi yàlla itam dana leen or xam nga or du melokaanu baax moo tax duñu wax ne bokk nañ tur yàlla alxidaa wala qaadi déedéet ndax loolu nekkul melokaan bu rafet
waaw yàlla nag dane comme li ñuy bëgg a jëflanteeg man nu mel noonu laay jëflanteeg ñoom moo tax yooyu doon tax am na melokaanu muy wane ci yàlla muy fayu waaye kenn du ko tuddee yàlla kenn du ko tuddee turi mel na yàlla moo tax asmaullah yëpp kulluha husna la ñuy wax ak ban ci xawaay di lañ fi waxoon yaa ngi koy fàttaliku alen bu mag ak bu ndaw wala man mooy bu mag bi bu mag bi kon bu mag bi yaa ngi fàttaliku benn ci xawaay da yooyu noonu ñu ne bu ndaw bi nga wax Mohamed kay yaa ngi fàttaliku benn ci xawaay da ñu fi waxoon noonu lu mu yow nag waxoon nañ ne turu yàlla amul lim waxoon nañ ne bokk na ca xaayida yi turu yàlla amul lim déedéet li yonti sans wax ne yàlla am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent tekkiwul ne yooyu doo nga la am daf ne yàlla am na ci turam yi juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ku leen mokkal di nga dem aljanna ku leen takk waxoon sax ku leen mokkal de ku leen takk la wax kon loolu am na miin bu ci nag boo xam ne bokk la mokkal lafz yi rek am na beneen bu ci des ak ban yaa ngi koy fàttaliku yow mooy turu yàlla yëpp kulluha tawqifiya turu yàlla yi xel amul ci place kenn mënta jox yàlla tur yàlla moom mooy jox boppam ay tur waaye kenn mënu koy jox tur ndax tur yàlla loolu dafa ëpp xelam doomu aadama xelam doomu aadama xam nga bokk na ci li utale turu yàlla ak turu nit léegi mën nañu wax ne diw sànga mi policier la diw kañ la nekk policier keroog ba mu demee solo def training ba commencé sol uniforme ñu takkal ko ay grade ñu ne policier la waaye kon juddaalewul nekk policier de ok léegi buñ ne yàlla day warsagal bokk na turu yàlla ar-Razzaq nekkul ne yàlla dafa xaar wala bokk na turu yàlla al-Xaaliq yàlla mooy bind nekkul ne dañuy dem ba mbindee fa am yàlla dara tudd al-Xaaliq déedéet yàlla turu Xaaliq loolu dafa nekkoon ci moom balaa dara di am balaa mooy bind dara fekk na mu tudd Xaaliq comme buñ ne yàlla bokk na turu yàlla al-Mumiit mooy kii rey yàlla tuddoon na Mumiit te booba reyagul kenn yàlla nekkul ne turu yàlla jëf yi mooy jëf moo ko jox tur yooyu déedéet buy ñun balaa ngay tudd fu ne nii maanaam ñu ne diw imam la wala diw policier la wala diw businessman la wala diw driver la day fekk nga dem ba commencé liggéey loolu waaye yàlla turam yi nekkul ne jëf yi mooy jëf moo ko jox déedéet yàlla turam yi loolu asliya la ci moom moo tax xel mënta jox yàlla tur ma ñe asmaulahi kulluha tawqifiya la majala lil aqli fiha yow bokk na ci xawaay diñ ci waxoon pour mën ñee dimbale ñu xam lenn ci turu yàlla yi xam ne yàlla turam yi yëpp yu rafet la yàlla turam yi yëpp kulluha tawqifiya mooy amul fenn fu ñu mën a jëlee tur yàlla lu mooy ci alquran ak sunna bokk na ci itam waxoon nañ ne tur yàlla yi amul ab lim waxoon nañ ne tur yàlla itam benn tur bu ci nekk am na melokaan bu muy tegtale ci jëmm jooju noonu loolu ñett yi dong la ñu waxoon ne ñoo ko am mooy yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquranul karim bépp tur bu ñu ne turu yonent la am na melokaan bu muy tegtale ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga léegoo rek nit ñi tuddee ko Abdallah lu mooy firi mooy jaam yàlla moom jaam yàlla waaye nanguwut a jaamu yàlla da nga gis daanaka tur yi amul sens ci moom léegoo rek nit ñi tuddee ko Muhammad lu mooy firi mooy kuñ sant ki moom defalul yàlla lu ko yàlla ay santee kon daanaka tur yi amul sens ci moom di loolu nag bokk na yónti sens moom bépp tur bu ñu ko tuddee am na melokaan muy tegtali ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci topp ci li ñu xamee yàlla mooy ay melokaanam bokk na ci mu àllif bi da dugg ci mooy lenn ci melokaan yàlla subhanahu wa taala mi ne bokk na ci mi ne yàlla huluwu qahrin wa huluwu sha'ni jalla an il addaadi wal awaari nee na yàlla ku kowe ak not la yàlla moo wax la boppam ci alquran ne wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi yàlla ne man maa not ñëpp kenn mënu maa rëcc bis bu ma la bëgg a jàpp la bis fu ma la bëgg a dumaa la amul kenn ku ma dox sama diggante yooyu loolu bokk na ci melokaan yàlla nit ñi war koy xam nekk bépp mbindeef ci mbindeef fi yàlla yi mi ngi ci ron contrôle yàlla yoo xam ne bis bu la bëgg a duma la te kenn mënta dox sa diggante yàlla loolu melokaan la ci yàlla yoo xam ne nit ñëpp war nañu xam loolu bokk na ci huluwu sha'ni yàlla ko kowe mbir la yàlla dañuy wax ne ñaar dong la yàlla am yàlla ñaar dong la am xam ngeen ñaar yooyu noonu yàlla ñaar dong la am ñaar dong mooy fak yàlla ci àddina ak ci lépp kon mooy lan alxalqu wal amru yàlla moo wax boppam ci alquran ne alaa lahul xalqu wal amru xalqu mooy lépp lu dul yàlla mooy xalqu
al amru mooy li yàlla jëfandikoo pour def lu mu bëgg a def yàlla innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun amru boobu noonu moom la wax ne yàlla xolowu sha'ni yàlla ko koy mbir la xolowu sha'ni yàlla dañoo wax ne ñaar yooyu dong la alaa lahul xalqu wal amru fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin xalqu amru boobu dong dañoo wax ne moom la yàlla am xalqu bi mooy lépp lu dul yàlla xalqu la amru bi mooy li yàlla jëfandikoo lu mu bëgg a amal mu amal ko ci noonu waxoon na ci alquran inna masala Isa inda llaahi ka masali aadama xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fayakun nee na kun fayakun boobu mooy amru yàlla boobu noonu muy jëfandikoo amal lu mu bëgg a am mu ne yàlla jalla xanil addaadi wal awaani yàlla ëpp na am kuñ koy dendaleet wala koo xam ne dafay dimbale yàlla ci li mu bëgg a amal yàlla amul kenn kuñ koy dendaleet laa didda lahu wala nidda la yàlla itam amul kenn ku koy dimbale ci dara lu mu bëgg a def wala lu mu bëgg a amal déedéet yàlla lu mu bëgg a amal mën na koy amal te soxlaa lu ndimbalal kenn du nit di jinne du malaayik ndax yàlla ba muy amal booba dara amagut léegoo léeg bokk na ci ma nit ñi maam njuumte yi ñee def di ñaan yàlla ci barkeb diw sàngam barkeb Makka ak Madina wala barkeb rasulillahi yàlla ba muy maye Makka ak Madina amul rasulillahi amut yàlla li muy joxe joxal ko ci barkeb kenn joxal ko ci darajay kenn joxal ko ci maqaamam kenn ci mbaaxam lay joxe yàlla boo koy ñaan da nga koy ñaan ci mbaaxam waaye doo ko ñaan ci barkeb kenn doo ko ñaan ci darajaay kenn doo ko ñaan ci maqaamam kenn yàlla ñu yàlla defal nangam ci barkeb Makka ak Madina ci darajaay rasulillahi yooyu njuumte yu rëy la yoo xam ne ñu bëri ci ñun dañ koy waxee waaye njuumte yu rëy la ndax yàlla ëpp na muy joxe wala muy maye ci darajaay nit wala ci maqaamam nit ndax yàlla ba muy joxe Makka ak Madina amagut rasulillahi amagut loolu moom bokk na ci njuumte yi ñee defee te yàlla soxla woon ndimbalal kenn de yàlla soxla woon ndimbalal kenn ndax yàlla ba muy defat ba muy amal la muy amal ba kenn amagut ba di ko dimbale mais nag kataalihul uluw wal fawqiya naka no bokk na ci melokaani yàlla yi mooy al uluw wal fawqiya kowe yàlla ku kowe la loolu melokaan la ci yàlla an ibadi yàlla ku kowe jaam la kowe goo xam ne bilaa kayfiya duut luñ mën a melal maanaam yàlla kowe gu mu gën a kowe jaami duut loo xam ne ni xel mën na ko ndax dama li muy melalee mooy xel te xel amut place ci jëmmi yàlla wala ci melokaani yàlla wala ci turu yàlla yi mais au moins ça ànd ak kowem yëpp am nañ yàlla ñaar yi muy jëfandikoo mooy lu ñuy tuddee kowe ak yemoo ci kaw istawa ak uluwu bokkuñ istawa loolu dañuy wax ne sifatul fi'li la melokaanu jëf la ci yàlla waaye amma uluwu loolu melokaanu sifatu zaati la melokaanu jëmm la ci yàlla ñaar yooyu bokkuñ dafa am lu ñuy tuddee sifatul fi'li ak sifatu zaati mais al uluwu muy kowe loolu sifatu zaati la ci yàlla dafa ànd ak jëmmi yàlla ji amma istawa loolu melokaanu ma sifatul fi'li la bu ko neexee lay def istawa bu ko neexee du ko def loolu dafa am ci melokaanu yàlla yu mel noonu ne na itam bilaa kayfiya du loo xam ne xel mën na koy melal ne yàlla nii la gën a kowee ay mbindeefam déedéet ndax foofu la wax dëgg yàlla xel lu mu rëy mbindeef dafa am fu mu yem man ki dafa am fu mu yem mémoire lu mu rëy am na folde yoo xam ne xajut ci mémoire boobu noonu xel itam benn mémoire la rek boo xam ne nii folde bi nga xam ne ni moo ëmb yàlla loolu xajut ci xelam doomu aadama mi ne wamaada ànd ak loolu muttalihun ilayhim mi ne yàlla lu muy kowe mi ngi saytu jaam yëpp mu ngi leen di gis kenn umput ko fu nit toll ku nekk ci biir yaayam ku nekk ci kaw suuf ku nekk ci biir bàmmeel yàlla nga gis ñëpp xam na ci loo fa ne muttalihun ilayhim bi ilmihi ci xam-xamam muhayminun alayhim te mu ngi leen di saytu foo nekk xam na ni nga fa nekkee xam na lu la fa tax a nekk te itam lépp loo fa soxla moom moo la ko fay jox liir bu nekk ci biir yaayam ku nekk ci biir géej ku nekk ci kaw suuf ku nekk ci jaww ji ku nekk ci biir bàmmeel fu nit nekk yàlla xam na nga fa nekkee te loo fa nekk itam moo la fa nekk loo noonu mooy muhaymin alayhim mi ne yàlla dafa wax ci alquran wa zikruhu lil qurbi wal maiya lam yanfi lil uluwi wal fawqiya wa zikruhu ak tuddam moom yàlla lil qurbi ci jege yàlla dafa wax ci alquran ne doomu aadama maa leen gën a jege seen bopp mi ne yàlla wax gi mu wax loolu noonu wal maiya ak wax gi mu wax ci alquran ne fu nit mën a nekk maa ngi fa nekk ak yow maa ngi ànd ak yow loolu lam yan fi dàquut lil uluwi ci kaw yàlla wal fawqi ak kawam kenn ku nekk ci ñun foo nekk yàlla nga fa nekk ak yow ak loo jege-jege sa bopp yàlla la gën a jege sa bopp ànd ak loolu yëpp mi ne yàlla ki bu nga ca kawi kaw lépp luy koy yàlla moo gën a kawe loolu yàlla dafa wax ci alquran wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid waxaat ci alquran wa maakum ayna ma kuntum
fu ngeen nekk maa ngi fa nekk ak yéen waxaat ci alquran maa yakunu min najwa salaasa illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma ayna ma kaanu yàlla ne ñaar ñu ngeen seen maayeen ñetteel ñett ñu ngeen seen maayeen ñeenteel ñeent ñu ngeen seen maayeen juróomeel juróom yi ngeen seen maayeen juróom-benneel juróom-benn yi ngeen seen maayeen juróom-ñaareel yàlla wax naa ñoom sax def fu ngeen nekk maa ngi fa nekk ak yéen mi ne ànd ak loolu lépp nag ma nga ca kaw yi kaw yooyu dàqwante wut yooyu mi ne fa innoo al-aliyyu fii dunni mi ne yàlla fa innoo na ko yàlla al-aliyyu mooy ku kawe ki fii dunu wi ci ak jegeem yàlla mooy ku kawe ki mooy ku kawe ci jëmmam fii dunu wi ci ak jegeem yàlla mooy ki la jege ci xam-xamam sa dara umput ko yàlla mooy ki la jege ci ndimbalam yàlla mooy ki la jege ci jàppaleem ak taxaw la loolu la wax ji miin woma alqaribu mooy ki jege ci dimbale la ci di la gis ci di la dégg ci xam ci lépp loo nekk jàlla màgg na fii olu wi ci ak kooyam ci jëmmam yàlla moom jëmm ji àndut ak kenn moom waaye nag xam-xamam ak ndimbaleem ak jàppaleem mu ngi ànd ak ñëpp ci loolu yàlla li ñuy tuddee maayatu yàlla dafa am ñetti darajaat dafa am li ñuy tuddee maayatul xaas maayatul amma maayatul xaasa yàlla dafa am yooyu noonu maayatul amma mooy ànd yàlla gi yàlla ànd ak ñëpp moo woo maakum ayna maa kuntum maayatul xaasa mooy ànd gi yàlla ànd ak ji wax inna laa maa saabirina inna laa maa al muhsinina inna laa maa al muttaqina loolu moom ay benn groupe la am na nag genn gu gën a jagoo googu noonu mooy li mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li yonent bi waxoon Abubakar laa tahzan inna allaha maana loolu mooy xaasa dafa am spécial ñu ko jage ay la Moussa waxoon banu Israël ne leen inna ma'iya rabbi sa yahdin sama borom mi ngi ànd ak man dana ma woon yoon loolu moom spécial ci Moussa lool li ko Aaroona jege Aaroona yëgut li Moussa yëg ci àndaale ak yàlla googu noonu li ko Aaroona jege yëgut li Moussa di yëg ci diggante ma yàlla ne yàlla ngi ànd ak moom moo tax loolu ne mooy xaas even yonti sansam ni muy ànd ak Abubakar ñoom ñëpp ñi bokk di seem nekk ci benn place li yonti sansam day yëg ci àndaale ak yàlla Abubakar yëgut ko foofu noonu moo tax fi ne ko laa tahzan inna allaha maana bul jàq bul tiit yàlla ngi ànd ak ñun yàlla ngi ànd ak ñun te ni yàlla ànd na moom démb ca Màkka noonu la ànd moom démb ci xur wi waaye yëg na ne maam ne because yàlla daf dee dimbale nit da jàppale nit da taxaw nit ci fu mu ko gën a soxlaa ba mu nekkee Màkka dëgg la mën na fay am dimbale yàlla jàppale yàlla waaye tey ba mu ñëwee ba ci biir xunt mi ni mu ko fa amee du ko amee fële ne moo tax ne ko bul jàq bul tiit yàlla ngi ànd ak ñun te xamal na ne yàlla ngi ànd ak démb ca moom ca Màkka loolu yu bëri ci alquran yàlla day waxee wax ji mel noonu maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk maa leen gën a jege seen bopp maa ngi leen di gis maa leen di dégg xoolal yàlla bu may wax ak Nuuhu mi ne gaal ak Nuuhu gi tajri bi ayunina gaal ak Nuuhu yàlla mi ngi dox ci samay bët bi maa ne fu gaal gi mën a tourné ci àddina bi ci wool bi maa ngi koy gis te man yàlla maay guide gaal gi maa koy wan fu muy jaar maa koy wax fu mu départ ak fu muy teeree ji yëpp maa koy wax loolu la may ma tajri bi ayunina gaal gi mi ngi dox ci samay bët bi ayunina loolu la ci yàlla na ma moo tax yooyu yëpp waxeen la yoo xam ne nii dafa laaj nit ki nga teetu pour mën a understand yàlla na ma ci wax jooju noonu maa ngi ànd ak yéen maa ngi nekk ak yéen maa ngi leen di gis maa ngi leen di jege yooyu yëpp dafa am lu mu ci na mënoo rek mu ne yàlla yooyu kon yooyu ñett la ci melokaani yàlla yoo xam ne mu ñu ko doon baaxee moom alifi bokk na ci koweeg yàlla bokk na ci jege gu ñu yàlla jege bokk na ci ànd gu yàlla ànd ak ñun ànd gu yàlla ànd ak ñun yooyu yenn la ci melokaani yàlla yoo xam ne tudd na ko foofu na bokk na ci melokaani yàlla yi hayyun wa qayyumun fala yanaamu wa jalla an yushbihuhu anaamu ne yàlla day dund dafa bokk ci melokaani yàlla yi alxayaat yàlla day dund waaye dund ak yàlla nag kenn du ko méngee dund doomu aadama pour nga dund dafa am loo soxla pour dund dafa am lu lay soblaay dund mooy ne ji nga faan bii muy daw dafa am lu koy soblaay courant pour mu daw faan bi dana nekk daw fekk courant baa ngi nekk on waaye bis bu courant offee rek faan bi fay doomu aadama yi da nga nekk da dund fekk ñu ngi la yàlla ak lay soblaay dund waaye bis bu yàlla offee dund rek yow itam kere nga off loolu bokk na ci li utee dund ak yàlla ak dund ndax yàlla kenn soblaay ko dund ñaareel bi itam doomu aadama mu dund dafa am moyen yu mu soxla pour dund bis bu ñàkkee moyen yooyu boo sàggee léegi dootu dundati te yàlla sabab bi mu def dund ak doomu aadama daf ko jaarale ci moyen yooyu mooy lekk ak naan ak noy yi ngelaw lii ak nelaw yooyu dafa ànd ak système doomu aadama pour mu dund bis bu ko doomu aadama ñàkkee dootu dund yàlla ak dundam soxlawul lekk soxlawul naan soxlawul nelaw soxlawul ngelaw lu muy noyyi ndax yooyu yëpp mbindeef lañ ci mbindeef yàlla yi mënuñoo jox yàlla dund déedéet
lu nit soxla pour dund loolu mën ta jox yàlla dund ndax loolu yàlla doon na dund te yooyu amagut moo tax bu ngeen déggee dof buy wax naan Insa doomu yàlla wala Mariam doomu yàlla la wala mu naan Mohamed sansam doomu yàlla la yooyu jarul sax la tontu xam nga boo ko làbbe yi waxee doon Insa waxam lu leen yàlla tontu yaa ne Insa yaayam de kaana yakulaani taam ñoom ne dañuy lekk dañuy naan waaw fekkee xam ngeen yàlla ji lekk di naan moom lekk naan koy def douze ba rek lay mujj moom waaw douze ba rek fa ngay mujj ak moom moo tax yàlla neen su fekkee ma Insa yàlla la yaayam yàlla la du ma ci wax dara waaye xam naa daal dañuy lekk dañuy naan kaana yakulaani taam dañ daan lekk dañuy naan foofu la ci yàlla yëpp xam nga ne kooku kon dafa mënta nekk yàlla koo xam ne ni yow dafa am looy sukkandiku pour mën a dund ñaareel bi itam dafa am ku lay soblaay dund yow mënoo nekk yàlla loolu moom waxi dof la rek yoo xam ne daanaka jaru sax di tontu borom mel ne yàlla xayyun kuy dund la wa qayyum yi nga qayyum yi nga mu nga gisee yàlla melokaan yi muy jox doomu aadama yi muy jox boppam bokk yi muy jox doomu aadama ci waxi arab dafa am lu ñuy tuddee maanaam ismu faayil am ismu maf'ul am lu ñuy tuddee sifatul mushabbaha yi nga melokaan yàlla ci alquran yëpp boo gisee maanaam yàlla bu ko jëfandikoo sifatul mushabbaha lay jëfandikoo loolu tëggin bu fort kii la am na tëggin bu fort ci arab yoo xam ne yàlla daf koy jëfandikoo fekkoon ne nit la dañuy wax ne qaa'im la waaye bu yàlla qayyum la ñuy jëfandikoo su fekkee ne nit la mën nañu wax ne aalim waaye bu yàlla allaam la ñuy tuddee allaamul quyub la ñuy wax allaamul quyub su fekkee nit mën nañu wax shakir waaye bu yàlla shakur la ñuy jëfandikoo buy nit mën nañu wax ne ghafir waaye yàlla ghafuur dafa am waxi ni arab yoo xam ne waxin bu foor la ci waxi arab yow la yàlla jëfandikoo ci ay turam ak melokaanam yi moo tax ne yàlla qayyum la qayyum waxoon na yàlla qaa'im la qayyum mooy koo xam ne moo taxawal boppam keneen ku taxaw moo la taxawal nit ñi taxaw jinne yi malaayka yi garab yi mala yëpp yàlla mu leen jox énergie bu ñu mën a taxawee waaye bis bi yàlla génnee énergie ci moom rek ñu daanu te yàlla moom kenn joxu ko énergie bu muy taxawee moo tax yàlla ñu ne mooy alqayyum loolu mel yàlla doogu moo mel noonu mooy koo xam ne dafa taxaw te kenn taxawalut ko te keneen ku taxaw moo la taxawal mu ne yàlla falaa yanaam lu nelaw nelaw loolu àndut ak ki jëmmi yàlla ji subhanahu wa taala ndax yàlla li mu téye maanaam tey jii kum doon ci doomu aadama fu ne nii bis ma toogoon fi da junkoo rek téere ma téye nii daanu sama loxo yàlla li ma téye ci àddina bi yàlla ne moom bu nelawoon àddina tukki àddina lu koy tukki do kon jant bi dana accident ak weer bi asamaan dana am accident ak suuf maanaam biddi weeg weer bi maanaam xaayaate ngelaw yëpp accident bu rëy dana am because fu ne nii even kenn ku ne ci ñun booy dox yàlla moo lay contrôle fu ne bu yàlla nelawoon génne contrôle am ci ñun kenn ku ne di nga dox fàdd sa morom puis dañ fàddante nit ñi dañ tampongante xar ak bëy nag ak mbaam yëpp dinañ tampongante ndax kenn ku ne pour nga dox mën a régler sa bopp ba xam li nga war a fàdd ak loo war a fàdd da ngay des ci ron contrôle yàlla pour loolu mën a am moo tax dafa bokk ci turu yàlla yi al muhaymin loolu dafa bokk ci turu yàlla yi moo tax bis bu yàlla nelawoon wala moo tax yàlla sax ci alquran ba may wax daf ne laa ta'xuzuhu sinatun wa laa nawm yàlla ne moom du gëmmentu nelaw ndax moom bis bu gëmmentoon rek àdduna tukki wax ma laak mu nelaw moo tax mi ne yàlla falaa yanaam du nelaw yàlla mënta nelaw mu ndax li mu yore ku ko yore boo nelawoon àdduna tukki moo tax ci beneen hadis bi ne ci Buxaari yonent sallallahu alayhi wasallam daf ne yàlla du nelaw te jaaduwut ci moom muy nelaw déedéet nelaw loolu mbindeef moo ko soxla waaye yàlla ci moom soxlawu nelaw mais wa jalla an yushbihuhu al anam nee na yàlla ëpp na mbindeef da ko niru mbindeef niruwut yàlla ci jëmmam ndax jëmmi mbindeef pour mu dund dafa am lu mu soxla yàlla jëmmam ji soxlawu dara pour dund mbindeef niruwut yàlla ci ay tur yàlla wax na ci alquran ne laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir yàlla ne moom dara melut ni moom waaye day dégg day gis kon saxal na boppam dégg ak gis waaye di seem yàlla saxalal na mbindeef dégg ak gis yàlla ne inna xalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa ja'alnahu sami'an basira yàlla ne moom day dégg day gis nit day dégg day gis waaye dégg ak yàlla ak dégg ak mbindeef wala gis ak yàlla ak gis ak mbindeef tur dong moo leen boole ndax dégg ak nit dafa am distance bu mu mën a yem dafa am distance bu mu mën a yem ñaareel ba itam dégg ak nit ci nopp lay déggee waaye yàlla waxoon na ci nopp lay déggee ñetteel ba itam dégg ak nit day fekk mu des ak xel waaye bis bu xel mi demee dootu déggati moo tax bis boo nelawee dootoo déggati nit ki daan ko su mandee sax dootu déggati waxuma la ak su nelawee waxuma la ak bu dee yàlla nag yooyu yëpp moom du affect ak déggam te déggam itam
yàlla waxoon ne nit lu cëre bi bëri lu jëmm ci mën a toll nopp dong mooy dégg ci cëri doomu aadama yi yàlla moo waxoon ne moom nopp dong mooy dégg ci moom yàlla sax waxoon ne am na nopp fenn ba ca des itam mooy nit dafay gis yàlla day gis waaye gis ak nit ak gis ak yàlla tur dong moo leen boole tur dong moo ndax gis ak nit dafa am fu mu yem waaye gis ak yàlla amut fu mu yem ñaareel ba ci des itam gis ak nit dafa am lu ma àttan am na lu ma àttanut bëti doomu aadama leer gi ci nekk am na leer goo xam ne maanaam bëti doomu aadama àttanu ko yàlla nag loolu moom duut lu koy gaar moo tax yàlla kenn melut ci moom ni ay maanaam ci turam kenn melut ci moom itam ci ay melokaanam kenn melut ni moom itam ci ay jëfam loolu bokk na ci li ñuy wax ci suratul ixlaas qul huwa allahu ahad yàlla kenn la dañoo ne kenn la ci jëmmam kenn la ci ay turam kenn la ci melokaanam kenn la ci maanaam ne ci jëfam ji moom yàlla kenn la itam ci la àddina bi yëpp war a ànd jaamu ko duñ ko bokkaale kenn kon ci bayit bi mu ne yàlla hayyun wa qayyumun fala yanaamu wa jalla an yushbihuhu al anaamu ne ne yàlla day dund te lépp luy dund yàlla moo lay jox dund wa qayyum yàlla moo taxaw boppam te lépp lu taxaw yàlla moo taxawal fala yanaamu du nelaw wa jalla ëpp na moom yàlla an yushbihuhu mu niru ko al anaamu mindeefi niruñ ko ci dara mais laa tabluqul awhaamu kunha zaati wala yukayifu lxija sifaati laa tabluqu du jot al awhaamu xalaati kunha zaatihi dëgg-dëgg jëmi yàlla nee na xel manta xalaat ba xam jëmi yàlla ji ba man koy peeg wala man koy melal déedéet na xel mindéef la mindéef manta peeg mukk la ko bind te xel manta xalaat ci lu dul ñaar yi lu xel yaatu yaatu lu xel rafet lépp loo dégg xel da xalaat daf ko mës a gis wala mu gis lu ko niru wala mu mas koy dégg waaye xel nit mënta xalaat lu mas a gis masu koy dégg déedéet loo dégg ñee di woon cee xalaat daf ko mës a gis wala mu gis lu ko niru wala mu mas a dégg lu mel noonu loolu ngay toog di xalaat yàlla kenn masu koy gis kenn mas a gis lu mel ni yàlla kenn mas a dégg lu mel ni yàlla moo tax kenn mënul cee xalaat am na ñetti mbir yoo xam ne nii képp koo xam ne yaa ngi jàng lislaam fexeel bu ci de dugg ak sa xel jëmmi yàlla ji loolu moom bu ci de sori ak sa xel melokaani yàlla yi turu yàlla yi bu ci de dem ak sa xel mbiri àllaaxira loolu xel attanu ko àllaaxira mbindeef la de waaye dafa ëpp xelam doomu aadama ndax yàlla yi muy wax ci àllaaxira yooyu xel mënu koy jël yooyu nit daf koy dee gëm ko waaye xel mënu koy jël dee alxuraan da wax ci àllaaxira ak lu yónni sansam da wax ci àllaaxira loolu xel mënu koy jël da nga koy jàng rek gëm ko rek bàyyi ko fi ne waaye xel mënu koy jël melokaan yàlla itam li ci yàlla wax loolu xel mënu koy jël jëmmi yàlla itam du lu xel mën a dugg yooyu moom ak ci foo mën a dugg ci jàngi diine yooyu moom bu fa sori boo fekkee daal alquran tudd ne nii la jàppale noonu la boo alquran ne du nii du noonu waaye bu ci xalaat dara nag mbiri àllaaxira bu ci xalaat dara mbiri jëmmi yàlla ji melokaan yàlla turu yàlla yi bu ci xalaat dara soo ci bëgg a noppalu ko rek ndax yooyu dafa ëpp xelam doomu aadama àllaaxira moom jafe yàlla wax yooyu xel mënu koy jël xel mënu koy jël yooyu moom da nga koy dégg rek gëm ko waaye xel bu fa duggee dana fa des moo mi ne yàlla laa tabluquhul awhaamu kunha zaati nee na xel man ta jot mukk dëgg-dëgg jëmi yàlla ji wala yukayiful xija sifaati nee na xel itam manta melal melokaani yàlla yi de xel manta melal melokaani yàlla yi déedéet mënu koy melal mukk ndax melokaan yàlla dafa ëpp xelam doomu aadama yooyu bokk na ci yi ñu wax ci melokaan yàlla mi ne yàlla baaxin fala yafna wala yabiidu yàlla daf fay des ba faw yàlla du jeex yàlla du alako luut yàlla da nga jeex wala nga alko yàlla wax na ci alxuraan kullu man alayha faan lépp luut yàlla da nga jeex yàlla wax na ci alxuraan ne kullu shay'in haalik lépp yàlla da nga alako mooy da nga dee rek yàlla moom walaa yakun du nekk xayru ma yurid amul dara luy am luut di yàlla namm yàlla mooy fa'aalun lima yurid ji nga baat bi nu mu ko tëggee bu doon doomu aadama faa'il la ñuy wax waaye doomu aadama yàlla moom daf ne fa'aal la siixa bu am doy la muy siixa mubaalaxa yàlla ne moom fa'aal la lima yurid lu mu bëgg a def dana ko def te kenn du ko wax déet ndax moom ne na yàlla moom ne na laa yusalu amma yafal kenn du ko wax nag lu tax nga def nangam kenn du laaj yàlla lu tax nga def nangam déedéet
lu mu bëgg a def dana ko def te kenn du ko laaj mooy wala yakunu ghayru ma yurid amoo dara looy am lu yàlla namm yàlla mi ne yàlla munfaridun bil xalqi wal irada wa xaakimun jalla bi ma arada ne yàlla munfaridun ku wéetu la bil xalqi ci bindi yàlla dong mooy ki bind lépp wal irada yàlla ku wéetu la ci ak na meelam yàlla suy def dara amul ku muy diisoot amul ku muy laaj xalaat amul ku muy waxtaanat lu mu bëgg a def lay def rek moo tax dafa wéetu ci bind gu mu bind dafa wéetu itam ci ak na meelam wa xaakimun jalla bi ma araada yàlla moom lu mu bëgg a def lu mu bëgg a àtte dana ko àtte lu mu bëgg a àtte dana ko àtte kenn du ko wax déet bokk na ci li yàlla àtte fa man yasha waffaqahu bi fadli wa man yasha adallahu bi adli yàlla ku ma neex ma jàppale la nga baax ku ma neex ma seetaan la nga bon waaye kan mooy ki neex yàlla loolu kenn xamul ko yii fi ni yónante sax wala malaayika sax xamul ku neex yàlla pour mu war ko jàppale mu baax wala ki neex yàlla mu war ko jàppale mu bon loolu malaaka sax xamul ko yónante sax xamul ko wax malaaka keneen ku dul ñoom bu ngeen xoolee mbir yàlla lu doy waar la xoolee ñaari Moussa yi bokk juddu ci jamono màgg ci jamono yaru ci jamono Moussa mi ki gën a baax ci mbindeefi yàlla yar ko Moussa mi ki gën a bon ci mbindeefi yàlla yar ko kii ñoo nekk yónte kii ñoo nekk yëpp yéefir Moussa Samiri Jibril moo ko yar am na ñuy netti sax ne Jibril moo ko nàmpal ci loxoy Jibril la daan nàmp ci baaraami Jibril ñoo nekk ki gën a bon ci mbindeefi yàlla jamono boobu noonu Moussa mu nekk yónente yàlla Firawna yar ko mu ñoo nekk yónente yàlla moo tax yàlla moom ki la yar ak ku la yar wala ku la jur ak koo jur loolu yitteelu ko moom laa bis bu bëggee nga baax di nga baax bis bu bëggee nga bon itam di nga bon te kenn du ko du ci waxtaan ak kenn du ci diisoo kenn nag moom moo tax woykat bi da wax ne ida al maru lam yuxlaq min al asali saidan wa qad qaaba man rabbaahu wa qaaba al muammalu mi ne fa Muusa alladi rabbaahu jibrilu kaafiru wa Muusa alladi rabbaahu firawna mursalu mi ne nit su fekkee yaa nammut ci moom muy ku nar a baax mais ku koy yar ne di nga perte ku nar a sonn ci moom bu baax ne di nga sooy di nga perte nee na xoolal Moussa mu Firawna yar ñoo nekk ab yónante Moussa mu Jibril ñëw yar ñoo nekk ab yéefér su fekkoon ni tey baaxal wallaay kon Abou Talib dina baax Abou Talib lu yónti sansam daj ci moom pour mu baax di nga fekkoon ni tey baaxal kon dina baax waaye fekkoon ni tey bonal konoon wax ci du dugg ci lislaam wax ci mu rey Hamza ci Uhud xotti xol bi tàngal xolu yónti sansam mere ko mer moo xam masu koy mere kenn ba ci mujj ak dundam gannaaw ba wax ci tuwee ba dugg ci lislaam yónti sansam dafa ko aw benn bis mu ñëw mi ne ko maa ngi lay ñaan bul toogati mukk sama kanam suñu bët ne ñeent ndax mi ne ko su ma la gisee rek sama xel day daj ni nga defoon sama baay ci Uhud sama xol day tàng te dama lay jéppi dama lay bañ te wax dëgg yàlla bëggumaay bañ julit bëggumaay jéppi julit mi ne ko daal maa ngi lay ñaan fu ñu dajeeti rek faree ma gannaaw yónti sansam mas ta expect ne wax si dana tuub dafa jàpp ne kii nit ak safara dong la moo tax ci sourate Al Imran yàlla wan ko ne ko mbiri mbaax ak mbon nekkul ci sa loxo de laysa laka min al amri shay'un an yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun yàlla na ko man lañ tooñ su ma neexee ma jéggal leen te doo ci man dara nag su ma neexee itam ma mbugal leen te du ma la tàggu itam xoolal maam ñi gën a tàngal xol yonti sansam ci l'islam ci yéeféeri ñëpp yàlla jox na leen chance ci tuub te yonte mënul ci dara bokk na ci Abu Sufyaan bokk na ci Hind bokk na ci Wahshi moomu noonu bokk na ci Ikrama doomi Abu Jahl ñoo ñëpp yàlla may na leen chance ci tuub te yonte mënul ci dara te xool nuñ ko fitnaale ak coono bu ñu ko teg ci coono bu ñu ko teg ci àddina yàlla ko mbiri mbaax ak mbon nekkul ci sa loxo de loolu moom booy boo nga génn ci sa bopp waaye xoolal ñi mu doon sonn bëgg ji baax ku mel ni bàyyam bu Abu Talib yàlla ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha mi ne ko mbaax nekkul sa loxo de booy boo nga bàyyam ak mbiri mi ne ko yow defal li nga war a def rek li ci des nga bàyyam ak man maay baaxal ku ma nar a baax moo tax nag daqwantewu de nag waajur bu nekk am nga responsable ci sa njaboot yaa ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yàlla wax ci benn aaya ne mooy wax naan ci suratu tahrim qu anfusakum wa ahlikum naara yéen waajur yi na ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot gi leen di yóbbu safara kon lu muy tekki mooy waajur am na responsable ci njaboot gi waaye defal sa responsable li des nga bàyyi ko yàlla loo ko war a jàngal ko loo ko war a yar ci mbaax yar ko ci li des na nga bàyyi ko yàlla moom xam nga li nga mën ci nit kéem wax ko ne ko waxal mu wax defal mu def waaye dugal ngëm yàlla ci xol bi kenn mënu ko ku dul yàlla dugal mbaax ci xolam nit kenn mënut fay yee ku dul yàlla loolu moom jarul nga cee jéem a sonal sa bopp li nga bëgg mu wax ko daal mën a jàng alquran mën a xam diinaam na ko jéem a wax
li nga bëgg itam mu practice ko na koy practice rek nga di ko jéem waaye nag pour mbaax gi yegg ci xol bi yàlla ne foofu moom loxol doomu aadama yeggut fa man dong maa fa mën a yegg ak di ko ñaanal rek beneen ba boo xoolee yonent yu bëri yàlla jox na ci exemple ci Ibrahima ci Nuuhu ci Moussa ak ñeen ñu bëri ñoo xam ne seen njaboot gu leen jege bëggoon nañu baax te kenn baaxul ci moo tax mu àllif mi ne yàlla mooy baaxal ku ko neex mooy bonal ku ko neex yàlla mooy bonal ku ko neex nag bokk nag mooy baaxal ku ko neex yàlla suy baaxal ku ko neex daf lay jox moyen ni mbaax dimbali la yàlla suy bonal ku ko neex day téye boppam ci yow te yàlla dafa waxoon Iblis ne ko am na nit ñoo xam ne moom fu ma jaar naa leen bàyyi seen bopp Iblis ne ko ma ne maa ngi sa gannaaw taxaw rek koo sànni rek ma jël yàlla ne ko walla am na nit ak jinne ñoo xam ne naa leen sànni Iblis ne ko koo sànni ma for yàlla ne ko kone di nga for ba sonn Iblis waxoon na loolu yàlla ne ko koo sànni ma for yàlla ne ko kone di nga sànni kon di nga for ba sonn ndax am na nit ñoo xam ne nañu tilimee nañu salte nañu xesewee yàlla mënul lenaa téye ndax yàlla ku set la ku laab la ku baax la lu xesew lu tilim du ko jege yàlla wax ci alquran ne in yansurukumullahu fala gaaw yàlla su may dimbale kenn moo leen naa yàqal kenn moo leen naa not waaye nag wa in yaxzulkum su ma leen bàyyee ak seen bopp fa man sa lazi yansurukum amul kenn ko leen mën a dimbale moo tax yàlla bokk na ci li waxoon Iblis ne ko wastafzis man istataata minhum koo mën a këf-këfal yóbbu bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika wa sharikhum fi l amwali wal awlad wa idhum wa maa yahiduhum cheytaan illa gurura Iblis ne ko am na ñoo xam ne dinaa jël yàlla na koo mën a jël yóbbu moo tax mbir yooyu nag moom jarul de sori yàlla moom ko neex mu war koy baaxal bokk na ci xam-xam yi nga xam ne yàlla du ko xamal benn mbindeef du jinne du nit du malaayka comme que yàlla na ma baaxal kenn xamul ko ku dul yàlla kese ku yàlla na ma bonal itam kenn xamul ko ku dul yàlla kese yàlla mën nay bàyyi nit ba ci laas dundam mu baaxee ko ak mbaax mu ki waa ji baax yàlla mën nay bàyyi nit ki muy baax di baax ba ci laas dundam mu bàyyi ko mu bon moo tax nag Abubakar daan na wax ne su ma demoon ba sama tànkam ndeyjoor dugg aljana bu càmmoñ bi duggagut sax du tax ma óolu pexem yàlla moo tax dañoo wax ne jullit ñaari laaf lay naawee baynal xawfu wa rajaa da nga yaakaar yërmande yàlla bu baax te def ay effort ànd ak tiit ci pexem yàlla moo tax yàlla wax ci alquran ne wa ma falaa yamunu makrallahi illa al qawmul xaasiruuna ne ko óolu yàlla rek ku na ma perte mooy óolu yàlla waaye yàlla koo xam kenn du ko óolu yàlla mën ngay nekk di góorgóorlu ci mbaax ba last minute nga génn ci lislaam ahasanallahu minha yàlla mën ngay nekk ci mbon ba last minute mu war sagal ak mbaax nga baax moo tax ci benn aaya bi def ne da leen yaakaar yàlla waaye nag da leen ragal yàlla te bu leen óolu yàlla bu ko kenn óolu yàlla day njuyee bu ko kenn óolu yàlla ne falaa yamunu makrallahi illa al qawmul xaasiruun kenn du óolu yàlla ku na ma perte rek waaye nag nee na da leen yaakaar yàlla fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saaliha ku yaakaar yàlla del jëf lu baax wala yushrik bi ibaadati rabbi ahada am na ay bëri ak ay ahadis de waaye ne jullit dafa war a doxee ñaari laaf baynal xawfu wa raja da ngay yaakaar yërmande yàlla tey def ay effort ànd ak tiit bu baax tey jàq ci pexem yàlla bul ma sa óolu yàlla ñaari laaf yi ngay doxee Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi bind na ci bindi am solo yoo xam ne nii am naa ne Ibnul Qayyim yàlla may na ko ci wàllu maam ne ci wàllu xol wàllu jaamu yàlla xol loo xam ne lu mu cee bind amul benn borom xam-xam bu ko mën a bind ku dul moom moo tax léegoo-léeg boo yëgee ci sa xol bi ab feebar wala sikk sàkk dala faral de riir téere Ibnul Qayyim yàlla may na ko ci loo xam ne daanaka doo gis ci borom xam-xam bu mel ku mel noonu ci moom bokk na ci Madaarij Saalikiin boobu ngay gis noonu bokk na ci Igaasatul Lahfaan bi boobu yaakaar naa Ibnul Qayyim bu mag bas moo ko bind ak yeneen téere yoo xam ne bokk na ci Waabilu Sada ak téere yoo xam ne yu bëri yoo xam ne Ibnul Qayyim bind ko ci buntu boobu yoo xam ne boo ko jàngee dana la mën a dimbale nga xam ni ngay def ak sa xol bi ak ni ngay góorgóorlu sa wàllu ngëm yàlla yi mel waaye yàlla ko naqadee xam la am na yeneen yu mu ci teg waaye waxtu bi dafa jeex yoo xam ne dafa aju ci bayit bu ñu doon jàng loolu waaye incha allah dañuy taxaw foofu benn jëmi jamono di ñaan ci yàlla subhanahu def ci ndégatoo def ko ci yéen ñëpp li ci nekk njuum te ñu ngi koy jéggalu yàlla di leen ko jéggalu li ci nekk sawaab ñu ngi ñaan yàlla boole ñu ko ñun ñëpp wa ma zalika ala bi aziz allahumma salli ala muhammad wa sallim